Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Tabarkallah man day duma len dok deng. Inshallah duma len dok tu Serigne Babacar ma jox digal. Nak duma len dog mok ndax itam amna luma xam te dama koy wax toujours musuma am xarit bu soppul Serigne Babacar si musuma ko am musuma amit andando bu soppul Serigne Babacar si sañuma ko li dal am na mo taw duma len dog yalla xam na ko duma len dog ma di len yegal ni masuma am xarit bu soppul Serigne Babacar si masuma ko masuma am mukk andando bu soppul Serigne Babacar si manul nek lolu yalla ko dogal te comitam sen lepp ci sama loxo la ko tek naka la len di doge lolu manul nek lolu manul nek manul nek te li ma wax tay te li ma wax na ngeen ko japp waaw li ma wax na ngeen ko japp tabarkallah tabarkallah dara xewul dara xewul dara xewul doomu adama mënul bind doomu adama yàlla rek a mën a bind doomu adama yi ci des yëpp fontu la doomu adama mënul bind doomu adama yalla rek mo meuna bindu do at yi ci dess yeb fontu te amna lu ngeen wara xam nak amna lu ngeen wara xam nak tabarkallah tabarkallah buguma titeru chenem parce que dafa ñàkk fayda parce que dafa ñàkk fayda parce que dafa ñàkk fayda titeru dafa ñàkk fayda dafa ñàkk fayda ku jàpp ci dara du titeru ku jàpp ci dara waaw mani ki sunu mami bopp ji moko wax gor gi Moussa Ka bu mam Serigne Touba moko woy Serigne Babacar si te mam Cheikh Anta ko ko digal yuhaki nena Serigne Babacar yuhaki Aba Bakr khalifata Ahmad yuhaki Aba Bakr khalifata Ahmad bihilmin وعلم
la ilal kufri yahrabu. Te ndokel Serigne Babacar ci delu ci mam Cheikh Anta ci rewmi motax mu def ko. Pharmacie Al Maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara tax Pharmacie Al Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city sayram di tang sa kawr di rouge say tank di xar gawal jokko Pharmacie Al Maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur djugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimiñ bu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam giour gi new katan yow mi amé diabète bul ko waj gawol djoko ak Pharmacie Al Maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga bëgg ba ci bayre istikhara gawol djoko ak Pharmacie Al Maktoum 77 417 70 78 Pharmacie Al Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen djokowé ak Pharmacie Al Maktoum xétu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listixara bay rek ubbe ko genn ciat ci sa yara woti len gaw ci 77 417 70 78 Pharmacie Al Maktoum nuruna ala nuruna.